أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وحلب أرشدا asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi yéen ñi safoo di seetaan seen télévision Touba Madiyana TV ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay bu baax tey ñu ñëw fii ci Kër Massar ci bis bi nga xam ne dañ koy defal Sëñ Sam tey mu nekk le 10 mars nekk 15e édition bi nekk ñetti fan ci weeru rajab di ndeyu koor ñu janoog ni suñ jëwriñ si Serigne Khadim Diagne tey sëñ Khadim suñ la doon laaj tey ji ana lan nga ñu mën a àndal ci Serigne Sam ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Massamba ñoo ngi nuyu mboolem internet yi nga xam ne ñoo ñu topp ci télévision Touba Madiyana TV comme ni nga ko waxee tey fii ñoo ngi fii ci Kër Massar ci Aynu Maadi ci journée bi nga xam ni journée ñaan la ak fàttali góor yàlla bu mag te mooy sëñ Sam Mbaye sëñ Sam Mbaye duñ ko tuddee suñ xel dina dem ci conférence yi nga xam ni doon na ko def waaye duñ ko tuddee tamit suñu xel dina dem ci borom xam-xam bu mag waaye tamit suñu xel dina dem ci ku dégg sëriñ bi ku dégg tasawuf waaye tamit ku dégg lislaam ndax ni ko sëñ Moutala góor yàlla daan waxee rek ni sëriñ Touba moom mooy lislaam yoonu muritam mooy lislaam sëñ Sam dafa mel ni moom ci contexte boobu la inscrire woon moo tax du daan def tàmbali waxtaanam sëñ Pape Sall mu ngi ñu koy fàttali ci émission bi nga xam ni moom la ñu amoon ak moom muy wax ni sëñ Sam waxtaan bi ak thème buñ ko mënti jox balaa cee dugg bu baax dina taxaw bu baax ci question yi nga xam ne mooy question tawxiid ndax xam ne tawxiid mooy njëlbeenu lépp lislaam tasawuf yëpp ci maanaam ci tawxiid la tënku moo tax sëñ Tuubaa sax tasawuf moom tawxiid la ko tuddee woon ndax doo demee ci Masaalikul Jinaan mu ngi naan awaluma takkalumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani di wax ni li njëkk mooy tawxiid bi nga xam ne moom mooy takkalumun mooy tawxiid bi nga xam ni dañ koy tudd ni yàlla am na ba mu amee tamit lii mooy ay sifaatam lii mooy li nga xam ne tamit moo jomb ci moom waaye tamit day mel ni ko sëñ Moussa Diop kooki définiré ni ba ñooñu bañ nekkee foofu di débat naan yàlla am na ak amul ak ba ñëpp nangu ne am na sëñ Touba dani yàlla moom lan la digle ñu ne nañ ko mu topp ko la digle mu ne kon nañ jëm ci topp googu sëñ Sam doo xoolee waxtaanam yëpp maanaam day tegtale maanaam yàlla ku ñuy topp la waaye tamit ku ñuy jaamu la jaamu gi tamit lu ñuy sellal la waaye tamit murit yu bari jariñu nañu ci Serigne Touba jaarale ko ci waxtaanu sëñ Sam Mbaye kon ku jara delloo njukkal la ku lislaam war a delloo njukkal la waaye ku murit yëpp du ma waxee murit nag mooy képp ku xam ni namm nga jëm ci suñu borom loolu laa tuddee murit waaye tamit rawatina taalibe Serigne Touba yi nga xam ni lu bari xam nañ ko ci seenub sëriñ grâce à Serigne Sam Mbaye jërëjëf sëñ Khadim kaddu yi am na solo lool li ngeen ñu àndal ci Serigne Sam jàpp naa ne ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan am nañ ci mbégte lool. ba tey sëñ Khadim ñu ñëwaat ci importance bi nga xam ne waxtaanu Serigne Sam am na ko ci askan wi ci importance boobu laa bëgg nga ñëw. waaw importance bi dañ koy inscrire ci waxi suñu borom moo ni ñuy fàttalante. ñuy fàttalante kon day mel ni waxtaan yi Serigne Sam Mbaye yëpp ay fàttali lañ ndax suñ borom moo ñu bind ci ñuy doon ay fàttekat yooyu nag day jar fuñ toll di fàttali li nga xam ni moo ñu likkee ak suñ borom mooy pacte bi nga xam ni pacte primordial la ci alastu bi rabbikum ba suñ borom ni ndax di ngeen ma jaamu ñu ne ko aha kay jaamu googu nag maanaam moom la ñu sëñ Sam doon fàttali saa su ne ba sax saa boo déggee àddoom rek moom bul wax ni ci lii lay wax ci lislaam rek lay wax kon maanaam waxtaani importance boobu la ñu am mooy importance su fàttali te alxuraan tudd ko lu bari te alxuraan di gën gaa màgge fàttali ndax zikru lil alamin la suñu borom wax. jërëjëf Serigne Khadim kaddu yi am na solo lool kon xam naa mbokk yi dañ leen di bàyyi ñu ànd ak yéen ci njàngum alxuraan beeg xaside yeeg yooyu ak li nga xam ne amal nañ ko fi ñu dégtal leen ko incha allah.